مجيد وبلغني مبلغ الرجال مفاتيح البشر والأمن. mbokk yi boo leen bëggee jot suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ndiago TV bul fàtte laal notification bi mooy tax vidéo bu mag ci dugal nga mën see jot comme na nga ko bëggee da ngeen di sem di partager vidéo yi kon nag mbokk yi site bu mag bàyyi nii Bichri Ndiago TV liggéeyal borom Touba rek moo ko tax a jóg comme lépp loo xamante ne xar baax yi mag ñi fi bàyyi woon ñu feeñal leen ko kon nag mbokk yi moo ngi noonu. Bichri wal amni wal janna. jullit ak mbokkum jullitam ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom may ko xam gudd ànd ak wér te ànd ak wér naa li mu naanal Cheikhul Khadim lépp sotti tam fekke ko ci kaw suuf di ko ñaanalit Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla mi borom dëkk bii nu nekk di Mbacké Bawal di xalifa maam borom saam su borom doon tawfeex xam ak kattanam bali bëgg la géeyal Serigne Sam rek mu la géeyal ko mu fekk ko ci kaw suuf di sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu fekk bis bi di siyaari kilifa gu baax gi nii fekkoon ci barab bi di bàyyi Sawru Mbacké moom sëñ Boudou Diaw Mbacké moo ngi koy siyaarate di ko jox wàccuwaayam di gën a yàlla suñu jëmm ak jëmmam muy kilifa gu baax koo xam ne waa mbooloo mi danoo wax ne kàddu gi danoo bëgg mu doon benn nekk kii di waxtaan ñu déglu coow li bari na lool. bu doon sëñ Tuubaa bokk ak moom rek dana doy kon da ngay tëdd si mënu day tëdd ndax moom sëñ Tuubaa seen ñaari maam ya bokk ndey bay Ahmadou Soxna Bousso Saer ñoo bokk ndey bay Saer Seydou Mati Ndaw sëñ Ahmadou Ndumbe Mbacké Ahmadou Soxna Bousso soxna Astawaalo soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso Cheikhuna Ahmad al Khadim kon sëñ bu Ndumbe mbokk la ci sëñ Tuubaa seen ñaari maam ya bokk ndey bay waaye teewul dafa jaay bokk gi jëndee ko nag lëggeel sëñ Tuubaa waaye boo demee déenee keroog da nga xam ne sooyuñu boo demee déenee ci seen siyaar bi da nga xam ne sëñ Tuubaa xëywut kenn gonte sëñ Ahmadou Ndumbe Mbacké Cheikhuna al Khadim sëñ Tuubaa fay na ko defal na ko barke boo xam ne sëñ la ko jëndee rek ci barkeb sëñ Ndumbe ci man laa ko xamee sëñ la ko jaa wax ne ba ma silmaxaa gut munuma dara bi ma silmaxaa gisatuma tabax naa nangami jumaa yoo xam ne dara ba kenn di mu ci moom sëñ la ko jëm sëñ man damaa demee daxaa naa ak silmaxa moom ab urbal sax wuru quoi ak silmaxa wut amul urbal waxuma la rek jumaa sëñ la ko jaa ko nee na ab urbal waru ko waroon a am waxuma la nag jumaa kon si ko demee na nangami jumaa tabax naa ko dara ma kenn demu ci xool Daaru Salaam gis seen addi yi benn million la sëñ Mudu Maamun joxoon sëñ Fallu na ko lakkal ma dolli la benn million la sëñ Mudu Maamun joxoon sëñ Fallu ne ko lakkal ma dolli la dafa naa ñeenti téeméeri million ak lu tegal jox nañ ko sëñ Mamadul Muntaqa ñoom Daaru Salaam ak fanweer ak ñaar te Daaru Salaam amuñu tool yu ñuy bay amuñu usine amuñ dara dañoo toog mooy dox sëñ Tuubaa koy def moo tax ak a ñimee sëñ Tuubaa ko ko lebal mu fay la moo tax sëñ Moodu mii dama la mu doon déer jam na waaye nag mënut a ñàkk mel ni dafa am pas-pas yoo xam ne ku ko mel da ngay xool kilifaam nga sëñ Daam Lo ku ko xam ko ci pas-pas sëñ Daam Lo ku ko xam ko ci pas-pas bëgg sëñ Tuubaa te dafa doon mbër si Ibrahima Lo ci sëñ Tuubaa yàlla bokk ba depuis boole koog sëñ Masamba Mbacké ndax moom sëñ Masamba ñoo bokk benn dëkk si Ibrahima Lo sëñ Masamba ñoo bokk benn waajur sëñ Ibrahima Lo nag mooy waajuru sëñ Daam Lo yaayam soxna Aminatu Guèye ak sëñ Moustapha Guèye Yorwaay ñoo bokk ndey ak baay te sëñ Moustapha Guèye Yorwaay sëñ benn noppi ci moom moo tax deret ci sëñ Tuubaa bi ne dara jum defar rek nga xam ku mu defar sa deret nga baax te sëñ bi deret lay defar Cheikh Ahmadou Bamba deret lay defar moo tax comme defar sa deret da ngay baax moom deret lay defar sëñ bi deret la xam xamul waaso de sëñ bi moo xamoon waaso ñun ñuy sant Juuf ak seen moom dañuy torox rek waaye Seexul Xadiim moo xamul waaso sëñ bi lim xam mooy jëf
ku ko xeyal rek añ Cheikh Amadou Bamba te lépp Sëñ Tuubaa nag mi ngi ci xasaayid do sëñ Modou li nga jox doonu ndaw de sëñ Modou Mbaye Cissé boo ko ma jàngal si la xasida danaa la demal ba Touba ndëndum buur la di su ko taggal ba doola sëñ Modou Mbaye Cissé laa wax de mu mag ma nga xam ne ci ñi xam Sëñ Tuubaa bokk ko sax ma jàngal si la xasida dama ne la demal ba Touba ndëndum buur la di su ko taggal ba doola ndëndum buur la xasaayid yi kuy buur bi Sëñ Tuubaa fi ne kenn ku ne sama sëriñ mas na koo jàppale ci mbind mi Sëñ Tuubaa rek te tukki géej gi mooy karaama bi gën a rëy ñu di ko waxtaani ci moom te nee na du karaamaam Sëñ Mbàkke Buso kon Sëñ Asan Buso laaj Sëñ Mbàkke Buso na ko tukki géej gi julli gi si du may julli ci géej gi ndax ci karaama yi la bu ñu ko doon waxtaan dañ koy boole ci karaama yi moom Sëñ Mbàkke ne ko laaj naa ko ndax julli gi ci karaama la sëñ bi ne ko déedéet jaamu yàlla laaj ci jublu woon lu ma ci fekkoon baax na lu ma ci fekkoon baax na te yaakaar naa ne bu laboon dara du ma jar si doom bi sànni tere bi ci géej gi daase la de loolu ko sëriñ defoon si gil ndigaali ci ngay mujj mu sànni tere bi ci kaw géej gi julli nee na du karaama luy karaama ci xattu yëpp yi sama xasida yi mooy sama tënd moo tax sëriñ Fallilu mais xamoon xasida yi nee na sëñ Tuubaa wàññi dégale ji su ko defutoon nun doomee bu ma ca laal say nun doo ngay kon sëriñ Fallilu fekk Cheikh loolu da koo jàngal xasida si ba nu jox ko téeméeri junni xaalis bu bari bi mu di ko yëg si ba na ko yaa fanaan ci Sëñ Tuubaa ma yendu ci yow kon wenn bayitu Sëñ Tuubaa kenn mënu koo fay boo xam Sëñ Tuubaa laa wax wenn bayitam kenn mënu koo fay ci amono mariér yi mu fi fekk ñépp di ci jiital jarbaatam Modou Bakara di nuyu Sayer Diop mi nga xam ne mooy magam moom it nee na jarbaatam la nee na mi ngi koy nuyu bu baax a baax nee na moom général Jibi Jaay mii mi ngi jóge Dakar ànd ak délégation mu ne jiital ci Serigne Jili Jaañ mi nga xam ne seex la ci Seex Ibra Fall jiite délégation bi nee na Malick it marier la bu mag nekk marché poisson ndax baat bi ni ma koy waxee loolu la marier waaw nee na mi ngi nuyu itam Pape Mor Lo moom it bokk ci délégation bi nee na it mi ngi nuyu soxnaam mi ngi ci délégation bi moom lañ waroon a jiital Ibra Samb moom it mi ngi ci délégation bi wallaay xelay fattu rek nee na ñi mu àndal ëpp na ñooñu waaye li ñuy wax rek li duuf ci nag wi xajandoo wut ci cin li dañ ciy dagg li suur góor ñi sóor ko kon noonu la ko général Jibi Jaay waxee nee na mi ngi nuyu Modou Cissé mi nga xam ne mooy président marier yu Mbàkke mu joxal ko délégation waa Touba yépp ñi ngi nuyu Serigne Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moom may ngont mi war a taxawu jàng yi ak Serigne Muntaxa Gueye ak mbooleem kilifa yi fi teew yépp yi jóge Dagga Diouf ñi jóge Duy Sangu nee na moom mii di wax ak yéen nee na ñaari tànk moo ko andi fii ci kër gi ndax nee na jarbaatam yii ñu bokk deret dëkk Duy Sangu ñu dëkk Dagga mu bokk ak ñoom lépp nee na loolu rek jar na tax mu ñëw ci bis bi ñaari nee na ñaareel bi ko indiwaat ñu bokk métier ñu nekk ay marié ma nekk ci Ndakaaru nee na moom mu féete ca Ndakaaru jox ma cër bu mag jox ko cër bu mag lépp lu ñuy dugg lépp lu ñuy dugg daañu ci waxtaan ak ñoom danañ ci waxtaan ak moom mii di général Jibi Jaay te lépp lu ma leen ci wax te lépp lu mu leen ci wax loolu la ñuy def Sayer bi nga xam ne mooy mag nee na Sayer Diop mais
di magi Serigne Modou Bakara mi dawalal na ko ay at ñu ànd dugg fu ne ci Ndakaaru ànd dem Fuuta mu yor oto bi di jàng li muy def di xam lu bari ba agsi fii mu agsi tey mu ànd ak rakkam ñoom ñaar ñu nekk benn nee na loolu it nekk lu ko neex nekk xale yoo xam ne nii lu mu soxla ci ñoom muy yar muy teggin dafa nekk ci ñoom nee na parce que mën ngaa bokk ak nit waaye jikkoom du la neex waaye moom de li mu xam ci ñoom am nañu yar am nañu ay teggin dégg nañu ndigal kon bu ñu amee bis bu mel nii lépp lu mu jàppoon nee na dafa annulé rendez-vous am yépp pour ñëw fekke ci bis bii kon bis bii bi mu ñëwee tam xolam dafa sedd guy ndax fekk na fi ay kilifa fekk fi ñi bokkal métier mi kon nee na mi ngi sant sëñ Modou Bakara bu baax fi nga teg sa tànk foofu la nee na mënoon naa walanteeru ñëw fekk fi loo xam ne nii dina am kersa ndax ñi mu àndal waaye bi mu ñëwee dafa siggi ndax xam na ne yaa ngi ci yoonu baax wi nee na noonu rek nga war a mën a mel ndax fi nga bokk la fi nga bokk day nee na xamu fa ku jubadi xamu fa ku ñàkk fayda te bu ngeen ñëwee mel ni ngeen war a mel organiser bis bii kilifa diine yi toog wax ci yéen li ñuy wax ci yéen nee na moom de ay jarbaatam ngeen waaye bu leen jàppoon benn yokku na ko tey fukk nee na temps bi nag dafa gàtt te mi ngi ñu war a ñibbiwaat Ndakaaru bu ci yàlla andee te kilifa it war nañoo jël kàddu kon nee na foofu lay tënk ay kàddoom yamale ko fi nee na ngeen yëg ne kontaan na bu baax waa Ndakaaru yëpp marier yëpp am na lu mu ci teg waaye mënuma koo wax nee na sant na leen waa collectif yëpp sant na leen kon nee na mi ngi yamale foofu kàddu gi di ñaan yàlla def jàmm ñu fekkee ko déwén. di la ziar bu baax bu ko defee na ñëpp maase maye ak déglu na ñëpp maase rek maye ak déglu ñu jox kilifa gi. maa ngi leen di nuyu bu baax nuyoo boobu yi ñu koy teg ci ki nga xamante ne bii tey moo waral bés bii tey muy sëñ Mouhamadou Bakara ci bis bu sell bi nga xam ne moom la woote di bis boo xam ne bis bu màgg la ci diine di bis bu màgg ci yoonu murit ndax bisu xasida la te xasida kenn ku ne xam na ne fi mu tolloon sunu jàmbaar ja sunu yaakaar la Seexul Xadiim radiyallaahu anhu mu ànd ko ak ki nga xamante ne bii ne moom la yàlla dogal muy Serigne Ibrahima Mbaye Serigne Mountakha Gueye nga xam ne kon ñooñu suñ tuddee seeni tur rek day mel ne kon ñoo xasida yi rek bokk ci ndax ci la ñuy xëy ci la ñuy gont mooy suñu ci lépp
waaye sëñ Mor day mel ni kon loolu ku xam daanaka du la war a def kéemtaan dafay mel ni nit ki moom la mu donn rek moom lay mën a jëfandikoo te ku xam fi nga xam ne sunu borom boole na la fa muy sa buntu ci kër Serigne Touba di kër Cheikh Ibrahima Lo Ngab muy ñaanal bu baax Serigne Moustapha Lo mi nga xam ne mooy xalifa bi yàlla sunu borom yàggal ko fi lool di ziar bu baax it Serigne Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne yàlla dogal na muy xalifa Serigne Dame Lo moom itamit bis bi kenn ku ne xam na ne seen bis la kon suñu fi teewee rek dafay mel ne Cheikh Ibrahima moom yi di suñu mag moom lañ fi teewal xëy na tey jii dafa sori lool na kon dana fi teew si waaye jamono yii may wax yaakaar naa ne ma nga ca dëkk fu ñuy wax jiwaan kon loolu ngant la si moom waaye suñu fi teewee rek mel na ni teew na suñ fi teewee mel na ni Serigne Mouhamadou Lo Ngab moom itam teew na suñu rakk ndax kenn ko nga xam nañ cër yi xamante ne bii am nañ ko fi waaye daf di lu xew kër bu ca bokk rek mën na faa presque kon loolu moo waral suñu teewaay waaw sëñ Modou di wax ne bis bi dafa am tuuti lu mu ci jàngat ndax soo toogee ba Cheikh Ibrahima Mbaye nii jagleel la bis boo xam ne ngontul xasida ak Serigne Sam Mbaye ñun ñëpp xamoon ko ci xam-xam xam-xam doon li nga xamante ne bii ne mooy li gën ci doomu adama bu nekk rawatina ndaw après bi xilmi walaw bi zin kon sàkku xam-xam dafay lu am solo kon bis boobu su amee ñu jagleel ko xasida nu xam fi nga xam ne fi la sunu borom boole muy kër Cheikh Ibrahima Lo di Serigne Massamba Mbacke mi nga xam ne kenn ku ne xam na ni képp koo xam ne tey yaa ngi jariñu ci xasida Serigne Massamba moom yi moo tax nga am tawfeex yi mën a jariñoo xasida Serigne Massamba moom yi bokk ak Cheikh Ibrahima Lo wenn wéy di soxna Issa Diop waxoon ci sa jàmbar jooju yi nga xam ne mooy sa bunt ndax nit ku ne amul lu dul bunt saw ca looy dugg lu nekk néeg bis boo doon dugg da nga jaar ci bunt ba soo ci bëggee jëriñ alxuraan daf ko andi na waatul buyuuta min abwaabiha kon moo tax rek lu ciy leeral lool Cheikh Ibrahima Lo moom yi nga xam ne yàlla dogal na muy sa bunt liggéey ci Serigne Touba liggéey bu mat sëkk fa liggéey ba gënee ak pëcc barke muy alquranul karim Cheikh Ibrahim bindal na Serigne Touba fanweeri kaamil ak ñett fii ci Njaaréem ci kenn ku ne xam na ne jamono yooyee loolu yomb loolu Cheikh Ibrahima Lo def na ko Serigne Touba wax ci moom ci xasida yi loo xamante ne bii ne doon ne waxu waaye wax ba pare bind firnde wàcc fi loolu mbiru jafe mu wax ne man Cheikh Massamba Mbacke maa ngi xam la ne Cheikh Ibrahima Lo Ngab def na loo xam ne kenn defu ndax te ne kon nag man Cheikh Massamba summiku naa ci moom te loolu yi de yàlla ak yónnente bi ak Serigne Touba ñoo di seere si wa salaam Cheikh Massamba Mbacke loolu di lu wér loo xam ne mbind mi ngi fi
kenn ku ci nekk ci njabootu Cheikh Ibrahima Lo yaakaar naa mi ngi nga gàtt kon soo taxawalee nii tey am cër bii ci xasida lu jàpp la ci yow soo amoon beneen cër bi dana lu jaaxal waaye boo amee ngortu xasida lu mel nii kon nan moom dañ ci am ak sant nga xam ne fi nga teg sa tànk foofu yi rek la sa kilifa yu baax yi nekkoon nu mujj ci Serigne Dame Lo mi nga xam ne moo fi wutu woon Cheikh Ibrahima Lo Gam def ci moom taxawaay yu mat sëkk xam na mbokk ma ko wax léegi ci ay liggéey yu bari kër Cheikh Ibrahima Lo kon li nga xamante ne bii ne suñu borom defal na la ko rek tawfeex la jëree ci yow di tawfeex ci ñun ñi ko fekk kuy si la di ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu def ci tawfeex bis bi fi ñu bëgg muy egg fa suñu borom yóbbu ko fu kawe sa njort te ñu bokk ko ak bokk yi ñëpp nag ni ngi nuyu bokk yi fi fekk yëpp nag suñu bokk Mbàkke yi ak sunu mbokk mii ci sunu wet di Cheikh Abdou Mbacke Ndaw di sëtu Serigne Touba di sunu mbokk ndax way juróom soxna Maymuna bintu Serigne Abdoulahi Mbacke borom gër bi ak sunu bàjjan bii ci ngaabu di soxna Muslimatu Mbacke bintu Serigne Abdoulahi Mbacke borom gër bi ñoo bokk lépp mooy sunu bàjjan sunu way jur yoroon ko kon ñu ngi koy siyaar bu baax di ko jox wàccuwaayam ci jataay bi ndax sunu borom ci boppam moo ko jox di cër bi nga xam ne am na ko ci réew mi ndax koo xam ne kat lépp lu ñuy waxtaane ci Sénégal da nga bokk ca ñay nos ñay noj sunu borom joxoon na la cër boobu nag ngóor la ca ngóor yàlla moo ne man maay seet ku ma soo ma jox kooku kon cër boobu yàlla sunu borom moo ko jox xool yi allahu maalikal mulki tuuti mulka man tasa ba ilal waaya sëñ Abdou Mbacke ñu ngi lay ziar di la jox sa wàcc waay di ziar mbokk yi ñëpp nag di ñaan yàlla sunu borom defal ñu tawfeex nuyu jéggalu ci kaddu yi bu baax a baax itte yi ñu xaw a jàpp rek ñu bëgg a yeeweeku ca gannaaw bis bi day sunu bis mën cee woon a jottali ay kaddu kon nag foofu rek dañuy wàcc suñuy kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Ibrahima Mbaye mi nga xamante ni moo ñu defal teraanga ju mag ji ak ki nga xamante ni moom la bokkal bis bi di Serigne Mountakha ak ñi nga xamante ni ay jàngkati xasida la ak ñi nga xamante ni dañuy waxtaan ci Serigne Touba. ndax ñun waa marché central bu Mbàkke day tey suñu xol seet na buy te suñu xelet dal na ndax lii Serigne Ibrahima Mbaye defal waa marché bi la ko defal ndax Moodu dafa bokk ci njabootu marché kon lépp loo xamante ni dañ koo defal kenn ku bokku marché rek loolu suñu ndam la jëm suñu mbégte la suñu bonheur la suñu lépp la mu doon bis boo xamante ni am na soxla su ko wax léegi feeñ na ci marché central bu Mbàkke tey ndax am na ñoo xamante ni xëy si wut am na ñoo xamante ni tëj nañ seeni place am na ñoo xamante ni daanaka bëri ci démb ba tey su ma dikkee fii dinaa leen fi fekk te dara warula ko lu dul cër bu rëy boo xamante ni Serigne Ibrahima Mbaye cërale na ko waa marché central bu Mbàkke man sama kàddu tey dafay ñëw ci ñaari côté benn bi nga xamante ni damaa ñëw en tant que président délégué marché central bu Mbàkke ànd ak délégation boo xamante ni waa marché bi ñoo ñu yabal ñu mën cee tudd Serigne Khadim Lay mën cee tudd Serigne Afa Niang mën cee tudd Appa Ndiaye mën cee tudd Baye Kodde Diop mën cee tudd ki nga xamante ni mooy Amady ñooñu ñëpp marché central bee ñu yabal bee leen yabal ci turu délégué ma Diop Dia ñu représenté leen fi wante nag ñoom ñoo wëlbatikuwaat dara laat képp koo xamante ni ñëw nga ci bis bi ndax bis bi suñu bis la. di nuyuwaat président Marière yi nga xamante ni jóge na fi sant nañ ko bu baax a baax ci turu Serigne Modou Bakara gërëm nañ ko bu baax a baax ndax li mu def dafa rëy ndax nit jox nañ ko bis ba tàyyi mu cof ko moom bis bi nga xamante ni waa marché bi dañ ko am moom cofu ko te bis bi nga xamante ni am na muy commerçant muy commerçante
muy artisan képp koo xamante ni yaa ngi nekk ca marché ba rek yaa ngi bëgg li nga xamante ni am na di ñaan yàlla nañ ko fekke te teewe koy at yu bare. di nuyu itam Serigne Cheikh Mbacke waaye di nuyu Serigne Fallou Galas Lo mais ibnu Serigne Cheikh Ramalo ca Ngaabu Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di nuyu Serigne Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moo sabab lii tey di tuub bu baax nag di jéggalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati te lott ci loolu itam ndax wax day xaloo xam ne amaana sax xaw nañ koo tële waaye it ci ndigal lañ koy yëkkati sëñ Modou mi moo amoon ay kàddu yu cant yu mu bëggoon a yëkkati woo ma ne ma naa ko yëkkatil nee na mu ngi sant Baye Sawru bu baax a baax sëriñ bi Mbàkke Modou nee na mu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi di sant naka noonu sëriñ Cheikh Mbàkke ma la toog waaye mu ngi sant sëriñ Garas Lo ibnu sëriñ Cheikh Rama ni ñu ko waxee léegi sëriñ bi Modou nee na mu ngi lay sant bu baax ci teew gi nga teew ci bisam bi nga xam ne amul lu dul moom waaye di sant ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Mbaye ci lu am solo lii nga xam ne nii moom la ko baaxee ndax nag wax dëgg yàlla mënoon nañ ko may yeneen façon bés waaye ndokk fi yàlla defee ñu jël bés bii di bisub xasida di bisub alquran di bésub jàmbaar ja Serigne Sam Mbaye ne dañ ko koo dara jaale dañ ko koo may kon Serigne Ibrahima nee na amul sa fay mu ngi lay gërëm bu baax di la ñaanal suñu borom yàggal la nee na it mu ngi sant maire Mbàkke di ministre Galoba li mbir mi di xat teew na fi léegi ànd ak délégation bu am solo feddali kóllëre goo xam ne seq na ko moom fii ci dëkk bi nee na it mu ngi sant ki nga xam ne nii moo di général Jibi Ndiaye mu ngi leen toog ci kaw Sëriñ Muntaxa Gay daanu na jox na Sëriñ Ibra Mbay mbub ma sotteeku na ndox ma Sëriñ Muntaxa Gay moo bëgg Seex Ibra Faal aw góowaay النشور وسلما على النبي وآله مع سحاب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة السحاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي يا والطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلم على النبي وسلم واقض بي حاجة كل مسلم آمين
lu sakkan ñu yéene ko mboolem julliti barsàq yépp sama borom dolli leen ak leer dolli leen yërmaande ak njëkkal barke Seexul Xadim ñu gontu ci xasida yi looloo tax ma ne lii mi ngi soog a xew ci sama xeet kon man bis bi bu ma ko yaatalul sant ci yàlla ba sama mbokk yépp xam ko sama dëkkandoo yi xam ko sama am di jàmm yi xam ko ñi ma bokk liggéey xam ko kon doonuma asukar moo tax ma yaatal ko woo sama képp ku ma yàlla booleel ne maanaam wan ne na bis bi bis bu may sant yàlla la ndax man jàpp naa ne man maa leen gën a xam sama bopp man jàpp naa ne defaluma suñu borom lu jar mu fay ma teraanga ju toll nii amul fenn foo xam ne nii moom fu ma ko defalee suñu borom waaye xëy na yàlla daf maa bëgg a dimbale yàlla ko sa jëmm sëñ Ibrahima Mbaye jërëjëf sama xol sedd na guy sëñ Muntaxa Guèye yow tamit jërëjëf sama xol sedd na guy ndax ñaan yi nga ma ñaanal yépp man dama koy delloowaat sa jëmm ji suñu borom bàyyi la fi ndax njariñ nga ci askan wi suñu borom wéral say cër nga gudd fan lool maa ngi la koy ñaanal bii mooy première édition bi maa ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala nga fekk édition yu bari bari nga teewe ko di ñaanal sëñ Ibrahima Mbaye mi ak wér ak gaayam yu baax yi mu àndal di sant sama mbokk yi di leen sant bu baax jiital ci sama mag gi sama nday ji ma jur nga xam ne lu njëg njaag moom mooy njaag maa ngi sant sama mbokk yi du ma limee damay juum mu ne mbokk rek képp koo xam ne nii suñu borom boole na ma ak yow deret rek ci la bokk di sant sama dëkkandoo yi bu baax ndax man fii daanaka 2019 laa fi ñëw mu fi ay ñetti at laa fi am wala du teg koñ bi dégg ngeen kenn waxu leen yéen a déggal seen bopp seede yi daanaka bëri na si loo xam ne nii sax jëf moo ko si koñ bi waaye seen ak mbaax seen ak yaatu seen ak bëgg lu baax tax na ñu def ma kenn ku ne doom ni joom ñi nga jur xale yi ma fekk dañ nekk samay nawle daanaka maanaam cër bi ñu ma jox damaa jàpp ne sax dañ maa def ab sëriñ dama doon nit ku doyee di sant sama bërëbu liggéeyukaay ñi may liggéeyandool waa marché bi sama jigéen ñi sama gars yi yéen ñëpp lu ma limee damay juum waaye yéen ñëpp maa leen sant barke maam Serap sama xol seet na guy di sant képp koo xam ne nii teew nga si bés bii nga doon sama xame nga doon sama am di jàmm ma tax laa jóg wala rek sax bis bi tax laa jóg ngir lu baax maa ngi sant ñëpp di wax ne teraanga jii ngeen ma lewal man de aw ma lu ma leen fay ndax man aw ma alal aw ma xam-xam aw ma daraja aw ma tur waaye suñu borom mi nga xam ne nii moom mooy borom lépp di borom fépp maa ngi ñaan suñu borom kenn ku ne ku teg sa tànk fii ni ko sëñ Muntaxa waxe yàlla na suñu borom may la nga gudd fan am ak wér suñu borom defal la si xéewal yi ba mu saawaan baawaan barke maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi koy ñaanal ñëpp xéewal boo xam ne nii tamit suñu borom nar na ko sotti si bis bii wala mu sotti ko si sama kër gi maa ngi ñaan yàlla suñu borom bokk boobu mboolem jullit yi fi nekk muy xéewal muy aw yiw muy lu mu mënti doon maa ngi ñaan yàlla suñu borom boole ko yéen ñëpp waaw ndax sa suba ba léegi sëñ Muntaxa nii la de sa suba ba léegi daanaka ñi dem ñoo ëpp ñi fi nekk nii ñii fi yandu xam nañ damay wax ñi dem ñoo ëpp ñi fi nekk kon sant naa yàlla bu baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la sant yow mii di la ñaanal yàlla waaw waaye sëñ Ibra Mbaye mii moo baax te gore sëñ Ibra yaa baax te gore waaye nag li si kanam rawul bët jërëjëf
jërëjëf